dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat nag yéenekaay xëy nag maanaam yéenekaay boo ubbi nag la nga fay gis rek moo di jéye ji am foofee ca diwaanu waaye itam Abdoulaye Diouf Sarr yéenekaay bi nag daanaka moo bindoo tama moo tax danañ ko tëggee ñaari boor yéenekaay bi nag xëy nañoo dikkaat ci horreur boobee amañ ca hôpital bu Tivaouane ba fukki bébé ak benn ñàkk seenu bakkan mbir moomee nag coow lu bari dal na ci am de le chef de l'État Macky Sall daal dinay sanctionné bilioon nag l'observateur dikkaat na ci loolu nag waaye dikkaat ci li nga xamante ni si moom la enquête bi njëkk a fësal nag ci jafe-jafe boobee wala jéye joojee am foofee ca diwaanu Tivaouane yéenekaay bi ne si jamono joojee nag ñi nga xamante ni moo di waajuru bébé yooyu nag daanaka kenn mënu leen dund téye nu ngay jooy ab naqar woo xamante ni si xamuñu rek dayo ba na mu toll ndax nee na daal ci ñuy dund ci jamono ji kenn xamul nu mu mel ndax méttit bu dal seen xol témoin yéene kaay di xëy di témoin nee na gannaaw drame bi am foofu ca Tivaouane Abdoulaye Diouf Sarr moom dal nañ koy wekki sax ni ko foofee gannaaw nag fukki bébé ak benn yi nga xamante ni ñoo jot a lakk rek foofee nag ca diwaanu Tivaouane yéene kaay bi nee na docteur Marie Khemesse Ngomes Ndiaye nag moo nekk fi jamono ji nag ministre de la santé de l'action sociale gannaaw ba ñu décrété nag ab deuil national maanaam dëj woo xamante ni ñetti fan nañ koy amal fii ci réewum Sénégal gannaaw naka jéye jooje am sa diwaanu Tivaouane procureur bu Thiès nee na lépp la nga xamante ni yoon war na ko see mën a def naka dana ko si defa amul lenn loo xamante ni si daanu ko si baale L'As quotidien ak Sud quotidien ñoom ñëpp naka ca la ñu xëy naka di xam ne naka service boobee nga xamante ni moo di service néonatologie bu hôpital bu Tivaouane loolee naka daal dee lakk naka ba fukki doomi aadama ñàkk seenu bakkan naka nee na daal fukki liir yoo xamante ni dem nañu à jamais ñoo xamante ni ganesoo nañu àdduna dem ba yaakaar naka ab jéye ñëw yóbbu leen loolee tax naka jéye jooje naka moo yóbbaale Abdoulaye Diouf Sarr président de la République daal dee tekki ndombal tànkam ubbil yéenekaay nee na horreur à Tivaouane naka yéenekaay bi ne Macky Sall naka bi la yoon dal dinaay décrété ñetti fan yoo xamante ni deuil national waaye itam dal dee tekki ndombal tànk ministre de la santé de l'action sociale te Abdoulaye Diouf Sarr fi ñu toll ni naka ka nga xamante ni si moo di nekkoon directrice de la santé publique di Marie Khemesse Ndiaye naka moo ko dal dee remplacé Walf Quotidien nee na légèreté ak négligence di càggante bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku naka ci l'hôpital yi boobu ak léegi nag ay bakkan di ci rot ci anam yoo xamante ni si kenn mënee su ko wax Diouf Sarr naka dal dinay fay lépp li nga xamante ni si coupable def nañ ko ndax ndombal tànk ba mu yoroon di ministre tekki nañ ko procureur du Thiès nag moo nga xam le ni justice moom danañ ko si def te amul lenn loo xamante ni danañ ko si yërëmaate lépp la ñuy teg ci yoon yéenekaay bi ne nag liste ba gudd na te ci drame yi nga xamante ni moo xew ci l'hôpital te kenn amul kenn koo xamante ni si daan nañ ko si yéenekaay bi ne nag loolee moo war a jeex ndax booba ak léegi nag hôpital yi ñoo ngi wéy di dëkkee ay jéy te kenn waxu ci kenn defu ci loolee nag fi ñu toll nii war nañ seen saafara bu ku si defati leneen rek ñu daal di lay daan enquête yéenekaay xëy na enquête yi rek boo xam ana kan rek mooy docteur Marie Khemesse Ngomes Ndiaye mi nga xamante ni si moom moo wutu Abdoulaye Diouf Sarr mu duppee ko nag la femme au défi maanaam koo xamante ni saxor na lool ci yëkkati ay défi gannaaw naka fukki bébé ak benn yi nga xamante ni si dañoo lakk ci ab lakk-lakk foofee ca hôpital bu Tivaouane minute yi nga xamante ni Abdoulaye Diouf Sarr def na ko gannaaw départ am la mu yëkkati ay kàddu yëpp moo di nag daanaka nag moo ngi rafetlu qualité bi nga xamante ni moom la président de la république amoon ca moom bu dénk ko loolee waaye naka dina wéy di des ci kanamu président de la république ngir jàppale ko lépp lu mu nar rek ci liggéeyu ko réew mi le mandat yéenekaay nee na nag énième scandale bi nga xamante ni si moo am ci hôpital bi loolee nag mujjee naa yóbbu Abdoulaye Diouf Sarr léegi ko yéenekaay nee na si jamono ji nag dëkk bi ñëpp am lu leen naqari ñëpp am lu ko métti gannaaw nag fukki ange ak benn yoo xamante ni si dañ doon ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar ci jamono jooju njabootu victime moom kenn mënul li su nettee ndax naqar woo xamante ni moo ngi dal seen kaw mënuñ koo muñ libération yéenekaay dikkaat ci mbir boobee nag te xam ne naka daanaka foofee naka boo gisee jéey ji gën a métti juróom-ñaari extincteurs yi nga fa defoon naka juróom yëpp benn doxul woon maanaam dañ leen faa defoon rek ngir meubler ko waaye naka amuloon benn njariñ ndax bu amoon njariñ daanaka mun naa sauver ñi nga xamante ni ñoo di bébé yooyu nekk ci Sénégal naka tappale gi dafay bari nag le quotidien yéenekaay le vrai journal direct news tribune yéenekaay ak évidence yéenekaay ñoom ñëpp naka fa la ñu dikkaat ci wérum Tivaouane ak fukki bébé yoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan naka Abdoulaye Diouf Sarr moom bokkatul tekki nañ ndombal tànkam direct news te la dikkaat naka Diouf Sarr naka raté na occasion bu baax a baax bi nga xamante ni si da cee waroon a démissionné ngir mu gën a rafet waaye naka da caa ngoyoon ba Macky Sall dal di koy seppi loxoom ba mu set wecc ne ko moom bool gi moom boo si jógu nag dañ la ciy yëkkati ndax booba ak léegi bunoo bàyyi ndax loxo bu xamul suur naa naka ñu yëkkati ko ba mu set wecc lu ñu mel naka moo tax naka Macky Sall dal dee def lu ñu mel xët yu bari naka daanaka boo ubbi rek ci li nga yem naka di faatu ba fukki bébé ak benn yooyu ak Abdoulaye Diouf Sarr bi nga xamante ni fi mu ne nii nag nekkatul ministre de la santé ci Sénégal mu ngi nii rek ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg